BFM résultat yi am na yu baax a baax nag wax dëgg yàlla mais am na yu yées bi yoon dafa nekk ñaari extrême yenn école yi nga xam ne dañ leen xawoon ber dafa conditions yu baax yi dana amee résultats yu extraordinaire n'est-ce pas yenn école yi nga xam ne dañ leen xaw a bàyyi ñoom ay résultats yu bon même Sénégal bi résultats yu extra bac ñi am ay mention très bien ay plus de 15 am sax ay yoo xam 100% nañ am bac am école yoo xamante ni euro yi ëpp ñi nga xam ne ñoo am defis mais li ma mënta ràññee mooy école bu ñuy ber bii moo def nii bii lañ ber loolu jaaduwul ci Sénégal bu fekkee école yi ay école yu sénégalais la xale yi fay jàng ay sénégalais lañ waru ñuy ber école bi moo war a mel ni école bi warul mel ne dañu wax école d'excellence la déedéet loolu jaaduwul yaa imam école yëpp war a yem bu dee ci moyens yi leen di jox école yëpp war a yem mu des nag ça dépend ci jàngalekat yi ak élèves yi jàng xam nga itam école imam balaa ñuy tànn élèves yi dañuy tànn jàngalekat bi ok ji nga jàngale imam jàngale yombul imam am na koo xam ne bu lay jàngalee da ngay gaaw a comprendre li mu lay jàngal mais am na koo xam ne imam bu lay jàngal wallahi boo doon def téeméeri at doo comprendre li mu lay jàngal Allahu akbar jàngale dañ koy jàng imam doo jàng rek di jàngale mais da ngay jàng ba pare jàng nooy jàngale yaa imam su boobaa ñooñu bu ñu téyee xale yi imam dinañ gaaw a def ci ñoom li ñuy def ci xale yi dañ koy comprendre yaa imam jàngale yombul imam formation la Allahu akbar boo gisee qum lil muallim wa fihi tabjila kaana al muallim an yakuna rasula du caaxaan ndeysaan koo xam ne xaw ngay doon prophète jàngalekat xaw nay doon prophète yaa imam maanaam ci cër bi mu am ak maqaama mi mu am ak dara yi mu am xaw nay nekk prophète imam waaw kooku nag sëñ bi prophète du caaxaan kon école bi balaa ñuy tànn élèves yi nañ tànn jàngalekat bi imam école yaa ngi rawante ci ñi leen di jàngale imam def naa ci classe yi 10 ans lu leer laa lay wax ay jàngale nga def naa ci classe yi 10 ans di xëy 8 heures di wàcc midi di xëy 15 heures di wàcc 5 heures lu ma la ci wax xam naa ko. kon daa nga yor cré. waaw yor cré. 10 ans waaw weextar sol pantalon jean di jàngale weextar. déedéet lu leer la lay wax. kon bu fekkee ne jàngalekat bi lañu war a tànn d'abord jàngalekat bi bëgg jàngale bëgg ko ñu tàggat ko ci jàngale ba pare li mu matériel yi mu war a jàngalee yépp daf ko war a yor. ndeysaan dajaleel ko yëpp jox ko muy préparer imam di veiller imam ñun dañ daan veiller ba suba guddi gi su ma yeewoo ci ay livre lay fanaan leen la lay ndeysaan di préparer di jàngale kon loolu su boobaa école bi jàngalekat yi nay bu ñu normalé rek imam vraiment defe naa ne njàng mi maanaam dina jaar yoon c'est important te bu ñu amee bac it am bac imam après bac bi pour lan Sénégal seen bac yi boo da ngay am bac imam foo jëm formation yi anamu mooy li ma lay wax nii kon da nga bëgg daal fu mu am vision. suñu formation yi presque doo xam lan la imam dañ lay former wala nga jàngee dem université mais mënoo dara encore système boobu it man dama bëggoon ñu changer ko yaay imam suñu ko deful xoolal réew mi daf yi nekk nii rek imam coow li lay bari de. ndeysaan maanaam xeer moom dinañ ko attan ku mënul dara sànni xeer ngay mën imam ku mënul dara sànnim xeer rek ngay mën imam. ndeysaan mais buñ leen tàggatee imam ñu am fuñ nekk wallahi duñ tala sànni xeer. kon nañ njàng mi gën a baax imam bu njàng mi baaxee formation yi baax. ba pare ñu tàggat seen xale yi bu ëllëgee fu ñuy nekk loolu baax na ci di sawaay suñ ko demul mbedd mi xeer rek sànnim xeer rek waaw imam ci